نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم ذكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله mbokki auditeurs ak auditrices yi Médina Sabakh FM 98.4 gannaaw bi ñu leen néew siyaare leen seede leen gërëm di ñu gërëm borom bi tabaraka wa taala moom mi ñu ñaanoon ñu fekkee tey te weesu ko tawasalu woon ci rasulillahi mu rusee ñu ko ba may ñu ko noonu lañuy jullee de sëlmal ci yonent bi ki saabaam ak ummatu rasulullah ay ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu najaax waaye mu defal ñu sutura tey suba mu defal ñu yërmande rabbana atina fi dunya hasana wa fil aaxirati hasanatan wa qina azaban naar auditeurs ak auditrices yu Médina Sabakh FM yéen ci seen waxtaani fajar tey de seen fanweereel numéro ak ñaar de 32e numéro ñi ngi ci ayaatu rasul sallallahu alayhi wa sallam ànd ceeg seen partenaire bi de Arafat transfert d'argent seen njiital Mbaye Seck Alaaji Mbaye Seck nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu assurance Canal Plus ak Jumia am nañu ay boutique poste kër Ayib Médina Sabakh ak Kër Ngata nag li leen wër ñii ñaan yàlla barkeel seen yëngatu di jaay Seydou lu jot bokki auditeurs ak auditrices ñu ngi woon ak yéen ci ayaatu rasul ba tollu woon ci face à face bi yonent bi def ak Abu Jahlin foofee ci bërëb bi ñuy wax Badar mu am xuur am montagne waa Quraysh si dal ca montagne ga waaye Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam dal ca xuur ba mu mel ni ki man nañoo jàngee foofu ne kawe kawelu taxut ak kawe kawe kawelu taxut ak kawe waaye suufe suufe lu taxut ak suufe yonent baa ngi nii daal ci xuur wi am beeñ am ndox ñee ñoom tànn montagne ga am xeer am tàngoor te amul ndox waaye loolu yëpp feeñ na ci xare ba keroog ñoom ànd ak loolu yëpp li jiitu loolu yàlla moo xiirtal yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ñaan ko yonent bi alayhi salaam ñaan na boroomam ñaan boo xam ne yàlla du ko dëpp boo gisee ñaan am solo borom bi tabaraka wa taala yonent bi wax na ko ci hadis ne moom moo xaritoo moo sopp moo waayoo ñii ñaan ñi nga xam ne yaakaar nañ ko gëm nañ ko waaye seen arme yépp ñaan la ñooñu yàlla moo leen tippoo moo tax yonent bi doon wax ci hadiisam bu siiw ba ne ñaan mooy ngànnaayal jullit adduhaa u silaaxul mu'min yonent bi keroog bi ñu war a
jàkkaarloo gaa yi guddeeg fukk ak juróom-ñaar ci weeru koor yonent bi dafa taxaw di ñaan borom bi tabaraka wa taala di ñaan boromam tabaraka wa taala bi ñu waree jàkkaarloo sunu borom fi mu njëkk a defee xéewal nangul yonent bi ñaanam mooy dafa tàng ba ñépp di jàmbat tàngoor wi yàlla ji taw bi sunu borom xéewalalee jullit ñi ab taw muy xéewal ci jullit ñi waaye muy problème ci yéeféer yi ndax ku nekk ci montagne ak ci ndetteer bu yàlla ji tawee da ngay tërkiis doo mën a yekk départ dalay jafe taxaw dalay jafe waaye ku nekk ci beeñ bu yàlla ji tawee départ dalay yomb taxaw dalay yomb beeñ a ngi neexee daw fa mu tooyee ndax lu ndox mi bari bari da koy naan du taa te bu xasee tooy day dekk day diis boo dëggee sa tànk du dugg boobaa da ngay mën a départ mën a taxaw xéewal gi yàlla dafal doom julliti yàlla yi waa kër yonent bi mooy def leen indil taw bi mu tawee yarami sedd xale dal saaba yi am confiance ba am ci ñoom ñuy gëmmentu di nelaw yàkkamti rek xeex bi départ ñu def dañuy def te ñibbi Seydina Muhammad a ngay ñaan mu ngay ñaan yëkkate ay ñaari loxoom naan yàlla ndimbal yàlla jàkkaarloo bii buñ ko ratee dootul bari solo ñuy taxawaat jàkkaarloo te yow nga tax sunu borom ndimbal sunu borom ndimbal yow borom bi tabaraka wa taala Seydina Aboubacar ne ko yàlla dégg na la yenent bi ñun ñi ci sa gannaaw ñëpp suñu xel dal na jàpp nañu confiance am nañu kóolute yaakaar nañu suñu borom te mu ngi tukkee ci yëkkatu sa ñaan gëm gi ñu gëm ci suñu xol ne danañu am victoire xale yi sawar gi ñu sawar ak jàpp confiance gi ñu jàpp confiance moo ñu xamal ne yàlla dégg na la nangu na sa ñaan jël kaala gi yonent gi waddoon ci suuf teg ko ci ay waggam de defal yonent bi soppe noonu lay def morom ka bu xamee ne morom ki mu ngi ci beneen dimension da koy jege bu yéegee mu wàccee ko bu wàccee mu yéegal ko yonent bi booba yéeg na Seydina Aboubacar moo ko wàccee yonent bi yàgg naa yéeg Seydina Aboubacar wàccee ko te yonent bi yàgg naa wàcc ci waxin Seydina Aboubacar yéegal ko lan mooy yàgg naa wàcc ci waxin Seydina Aboubacar yéegal ko mooy Seydina Muhammad ànd na ak Jibril ba ca voyage ba ci digg ba Jibril ne ko fii laa mën a yem mu découragé ba bëgg a dëpp yàlla enregistré baatu Seydina Aboubacar muy dégg baatu Seydina Aboubacar sa kaw yonent bi yéeg am courage yu yéeg ànd ak dégg gi muy dégg baatu Seydina Aboubacar sa kaw mën a yéeg fa neex sunu borom Seydina Aboubacar a ngi nii keroog xare Badar balaa ñuy jàkkaarloo yonent bi ñaan na ba génn na àdduna yonent bi ñaan na ba dimension mu nga ci asmaan lawul mahfuz fa yàlla dogalee jàmm fa yàlla dogalee fa xalima yàlla ngay dogalee lii am ci xew-xewi jamono yonent bi yéeg na ba xaataram yegg na foofu di intervenir yàlla di demander yàlla intervenir pour jullit ñi mën a am ndam ci kanam yéeféeri tey Seydina Aboubacar moo ko wàccee delloo si ko fëgg ci ay waggam jël ay kaalaam tegalaat ko ci ay waggam yonent bi kaala gi wadd na te yëgu ko mooy yooyu ñuy gàccoo mant yooyu ñuy gàccoo Seydina Muhammad ci la doro wàcc si ne ko Babacar wax nga dëgg Jibril la nga nee di ñëw ànd ak junne malaayika Asrafil la nga nee di ñëw ànd ak junne malaayika diwa nga nee di ñëw ànd ak junne malaayika nga xam ne yàlla dégg na Seydina Muhammad mais participé na ba envoyé na ay délégation alquran ñëw ci tudd ci barab ñetti junne malaayika ñëwaat fi tudd fa juróomi junne malaayika ñëwaat tuddaat fa lu ëpp loolu lépp rek muy bijj ne yàlla dégg na Seydina Muhammad kon ñaan daal am na solo jullit ñëpp nañ gànnaawee ñaan ndax moo ci génne woon jullit ñi moo tax xare Badar balaa ñuy jàkkaarloo dafa am ñaari xale yu bokk ci waa Madinatul Munawwara waa Ansaar
ñoom dañoo am technique mën a xeex. waa Madina dañuy yeewu seen yeewute moo leen may tey Seydina Muhammad ci ndogalu yàlla. waa Madina ñu yeewu lañu, ñu man xeex lañu, ñu am technique lañu, ñu man communication lañu. moo waral itam bi ñu soxlaa yonent bi am nañu ko ci baax ak yàlla, ci baax ak yàlla. waaye ñaari xale yu dëkk Madine nekk ay sàmmkat, ñoom pour ñu solutionner problème yi, ndax ñetti téeméer rek fukk ak ñett ci arme buñ bëggee jàkkaarloo junnee nit ñu armé wu ñee ëpp leen matériel, psychologiquement yow da ngay afale. xale yi def ay benn technique, ànd génn mbooloom jullit ñi jaar ci gannaaw yëg ca montagne ba ñëw mel ni kuy seetaan si. ndax waxoon naa la ne yéefari màkk yi Quraysh liñ àndaloon ëpp na junnee nit. boo déggee ñu naan junnee nit, armée bi kese ñoo doon junnee nit. armée bi armée woon war a xeex war a jàkkaarloo 313 ñoo nekk junnee nit. 313 boo ko génnee ci 1000 personnes ñaataa ca des, dana def 787 personnes. 780 personnes, 87 personnes. 787 personnes la yéeféer yi ëppee woon jullit ñi. loolu xel nangu na ko. juróom-ñaar téeméeri doomu aadama ak juróom-ñett fukki nit ak juróom-ñaar la yéeféer yi ëppee jullit ñi kere xare Badar. boo génnee li mu jullit ñi muy ñett téeméer ak fukk ak ñett, ñetti téeméer ak fukk ak ñett boo ko génnee teg ko muy jullit ñi, nga nam ci yéeféer yi seen junni yi, boo ci génnee 713 personnes yi da ngay dese 687. voilà, da ngay dese 687 personnes. juróom benn téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaari nit ci armée yu armée wu am matériel. loolu la ñu ëppee. kon ëpp nañ leen ñetti yoon. xale sàmm yi dëkk Madina xeeg montagne bi fekk mbooloo maa ngi wër Abu Jahlin. mu ngi ci lim waxoon lam tontoon Abu Sufyaan ne ko maay sang xuur yi fii maa fi teg ñeex takka arme génn ñépp di xaar sama résultat te mooy rey naa Muhammad. may dëpp du ma ko def, danaa dem ba Badar bind naa Muhammad na ko sama rendez-vous ak yow mooy Badar. boo taxawee dëggal sa bopp xeex ma rey la ñibbisi, boo taxawul dëggal sa bopp ndax nga daw ma ñëw ba Badar ma rendi samay gëléem missuy leen, naan sama sàngara, dóor samay soirée, sama xale jigéen yi fecc ak yaramu neen, góor ñëpp dëkk kontaan ñu del si at Makka xam ne maay sangu xul bi. yàlla na ko woroo nga, yaa ngi génn waaye doo del si. moo tax it bi mu génnee Makkatal Mukarram ñëw ba Badar mu installé mu nga ca lam waxoon. rend nañ ay gëléem ñu ngi leen di wàjj, gëmuñ ne Muhammad du daw, ñoom loolu lañ defoon seen xel, Muhammad day daw. armée baa ngi armé wu, ku nekk ngi def préparation de xaar ndigal. jullit ñaa ngi sàppe di xaar yonent bi maa ngi tàllal ay loxom di ñaan. xoolal ñaari kilifa yi ni ñu wutee position. Seydina Muhammad mu ngi woor nekk ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor. kële woorul, waaye ay xale yu jigéen yu nekk miche ñoo génne seeni awra dafa yaramu neen, mun naan sàngara ba màndi tëdd ci kaw njaawaan gi, gaa yi di ko njaaw, xale yu jigéen yi di ko sàgganu. ñaar ñi ku ci gën position, kii woor ba nëppi yaakaar yàlla gëm ko tax koy woor xeexal diini islaam
jaral ko mu mobiliser mbooloo mu tuuti toll ci 300 personnes jàkkaarloog 1000 personnes mu yaakaar yàlla ba tàllal ay loxoom di ñaan ndax kooka yem naag ponkal moo xam ne mu ngi ànd ak junne arme yore ay xale jigéen yu rafet naan sàngaraam nangu alali jàmbur yi tëdd ci njaawaanam di xaqataay xale jigéen yi di ko sàgg na muy ree muy waajal junni personnes yu war a dal ci jullit ñi massacre leen ñëpp jeex ñu ñibbi wuute position yi yaari kilifa yi wuute position rek moo gën a war a mën a dalal xel jullit ñi ne yàlla dana leen dimbale te effectivement yàlla dimbale na leen auditeurs rek auditrices yu Medina Sabakh FM 98.4 ngeen naan ak seen mbokk Oustaz Tafsir Mbaye ci Medina Sabakh FM tey de seen 32e numéro ci Ayatou Rasoul ñu ngi ànd ak seen partenaire bi de Arafat transfert d'argent di yëngu ci wàllu Jumia Canal Plus assurance seeni boutique yi nga fekk leen kër nga tan poste kër it Medina Sabakh ak li ko wër ñii ñaan yàlla barkeel seen yëngatu Seydina Muhammad da ngay ñaan yàlla wàcce na tawam jullit ñi féexlu nañu asaka ku sangu ci bëccëgu koor sa yaram dana féex da nga gën a am confiance ak condition waaye ñële ñoom rey nañ seen gëlëm ñu ngay michu seen buur baa nga tëdd ci njaawaan ba ñu ngi ko tafal xayma mu nga naan sàngaraam bi xàqataay xale jigéen yi ku defali ñëw ba ci moom nga sàgganu ko demaat keneen ñëw ci loolu la ñu nekk ñaari gune sàmm mel ni ñuy seetaan ndekk ay fett la ñu yor fett yu doy waar yu garaaw ñu ñëw di seetaan di yéemu di apprécier ku xàqataay ñu xàqataay ku ree ñu ree mel ni ñoom dañoo ànd ak yéeféeri màkk yi fekk ay xale sàmm yu dëkk Madina lañ bokk ci camp jullit ñi biñ ñëwee ba gën a jege si ñoom waxtaan nañ ba juboo ñun laaj kenn ne ko waaw kan mooy Abu Jahl ci ponkal yi toog nii gars yi ne leen yéen kanaa da ngeen repp ñu ne ko noonu dañ koy dégg rek mu neex ñu bëgg a xam kana ñu ne Abu Jahl mooy ko toog ci njaayaan gi gisoo mbaxana mi mu sol kii mooy buuru xuur bi kii mooy sangu xuur bi kii mooy Abu Jahl kii mooy ki war a rey Seydina Mohamed tey wala Seydina Mohamed ñàkk a dëkkal boppam daw ñibbi mu xoowaare fii naan sàngaraam lekk gëlémam xale jigéen yi feccal ko mu ñibbi xale sàmm yi ne waaw kay loolu danañu neex ñu de ñu ngi ak yéen noo ngi ak yéen ba géej gi fer gaa yi ne leen kon toog leen jox leen place yu baax ñu toog mel ni kuy seetaan si mel ni koo xam ne Abu Jahl góndi na leen ndekete xale yi dañoo ut position biñ demee bi am position boo xam ne fa tabarakallahu ñoom ñi ngi jàkkaarloo face ak face ñoom ñaari xale yi ñuy joxe signe kenn ku nekk bàyyi fettam kii fett Abu Jahl ci xol bi kii fett ko ci gannaaw ñaari fett yi weslante ci dënnu Abu Jahl bi duggee ci gannaaw ñëw ci xol bi duggee ci xol bi dem ci gannaaw Abu Jahl daanu ñu ne xale yi fett nañ ko yan xale yi doon laaj ci Abu Jahl léegi booy daw dugg ci biir montagne nga yéeg wàcc réer leen parce que foofu seen zone la dañ leen bëggoon a agresser domicile mais yàlla nanguwul ndajee ma tas ñoom seen junne armée bi dañoo jékki-jékki rek dégg yuuxu yi ndem rey nañ buur bi nag kenn jéemul koo xetli kenn ku nekk nu golo xam bootee doomam la seen gëlëm yi doon michu yi kenn xaarut fa lekk ko ñëpp a tëb daw départ bi ñu déparé nag daw tasaaroo jullit ñi engagé armée bi ne nañ xeex nañ def corps à corps ñu bàyyi Abu Jahl moom dee na ñi ragal daw nañ ñi jot a taw jéng na dañuy xeex waaye gis nga confiance boo amul jarul ngay dëggal sa bopp dafa sa am solution du am dootul baax
ñi taxaw def corps à corps jullit ñi jàpp leen def leen li gën a yées sa xare la leen def ray ci ñoom 70 personnes ñu avale départ na ñu ngay daw ñu jàpp ci ñoom 70 personnes ñu ci des sànni fa seen arme bàyyi fa seen alal lépp luñ jëlee woon ci ay bien ci jullit ñi ca Makkatal Mukarram ba ñuy gàddaa di ñëw Madinatul Munawwar jël nañ ci yéeféer yi lu ëpp leen bàyyi woon Makkatal Mukarram ñoom jullit ñi gis ngeen li nga xam ne noonu la yéeféer yi ëppee woon jullit ñi ca jàkkaarloo ba noonee la jullit ñi ëppalee matériel ak ay bien ak alal ca wàcc gañ wàccoon seen alal Makkatal Mukarram ñëw si Madinatul Munawwar kon démb lebaloon nañ yàlla de ba ñuy bàyyi seen alal ak seen tool di ñëw Madinatul Munawwar ngir rawale seen diini booba ñu ngi lebal yàlla ngor ak tiraanga yàlla ko mën a fay bor la moo tax itam fay na leen bor kere xare Badar ñu am ndam ci kanam yéeféer yi gañe lu bari ci matériel gañe lu bari ci alal ray lu bari ci yéeféer yi kàngami yéeféeri Quraysh yi yëpp kere lañ leen rey kere lañ rey li ëpp ci famille Hind ba mu jeex kan mooy Hind ki waral waxtaan bi kan mooy Hind jabaru Abu Sufyaan kan mooy Hind yaayi Muawiya kan mooy Hind ba maamu Yasid ibnu Muawiya kerek famille ay càmmañam ak ay parents am ñëpp kere lañ leen rey waaye kàngami Quraysh yi ngeen xam ñoom ñëpp li ci ëpp kere lañ leen rey ñii daw ñii ñu jàpp leen jàmm waa Quraysh seen bopp jullit ñi gañe nañ xare ba rey nañ seen kàngam yi gën ci yéesi rey nag waaye ñii ñu jàpp leen jàmm andi leen Madinatul Munawwar yonent bi am na ndam ci jàkkaarloo googa waaye jullit ñi amee nañ ci doole ci jàkkaarloo googa waaye islam dëgëree na ci jàkkaarloo googa mu ngi amee woon ca Madinatul Munawwar gannaaw gàddaay ga ñaari at lii mooy liñ leen andi ci ayaatu rasul sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nag dëpp na dox na jëm Madinatul Munawwar ànd ak ndam ànd ak matériel yu dul jeex ak alal ju dul jeex ñëw si Madinatul Munawwar waaye sunu borom tabaaraka wa taala dogaloon na Seydina Osman bun Affan moom soxnaam daa feebaroon ba gaay nekkee xare Badar balaañ fay jógee soxna si génn na àdduna di doomu Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam Roqaya faatu na ñoom jullit ñi ba ñuy jógee Badar bay dugg si Madinatul Munawwar lañ seen ci sëgi bàqayo ya jullit ña fa desoon ñu ngay suturaal Roqaya Seydina Muhammad yegg si fekk fa Noël bu naqari boobu waaye fekk ñoom it ñu indaale victoire bu rëy boobu gis nga sunu borom tabaaraka wa taala toujours day teg ay dayal parce que victoire bu rëy bi jullit ñi jëlee woon kere Badar bu amutoon lenn lu ko calmer da nga gis ku kontaan ba mujj beew loola yàlla tegal leen moom it stratégie bu tax ñoom ñëpp seen victoire yu ñu ànd ak dal ndax dañoo fekk kenn ci njabootu yónnent bi génn àdduna muy Roqaya di jabar ci Seydina Osman bun Affan noonee lañ yegsee Madinatul Munawwar ak ñi jàpp jaam ñoom ñu ne leen ñaar rek a mën a nekk ku ci mën a jotu nga jotu ku ci mën a jotu na nga jotu ñu libéré la balaa loolu nag dafa diisoo ak saaba yi moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam mu laaj Babacar Seydina Aboubacar ne ko lu ma xalaat ci ñii suñu mbokk lañu suñ leen jéggalee du ñu wàññi dara suñ leen jéggalul du ñu yokk dara te ak mbokk lu koy rafetal moo gën lu koy ñaawal su ma sañoon de bu fekkee du doon bàkkaar ci ñun ñu jéggal leen ndax nit ki bu ngeen
boo bu ngeen séqee da nga koy wax te nga tene ko da nga koy wan liñ ko tene kon faw ñu wan leen liñ leen tene illaa Seydina Omar moom mu ne déedéet nañ leen laaj dige nañ leen laaj nañ leen dóor amande ñi am nañ alal ñu fay ñu dimbande ko ñun jullit nii bàyyi leen ñu dem ndax buñ leen reyee amaluñu benn njëriñ li mu wax ak li Babacar wax daanaka benn la Seydina Aboubacar moom daf ne nañ leen jéggal Seydina Omar ne nañ leen laaj amande te bàyyi leen ñu laaj Seydina Ousmane mu ne ñii daal su fekkee ne am nañ benn intérêt buñ mën a gañee ci ñoom nañ ko def muy su fekkee mën nañuy liggéeyal loo xam ne buñ leen libéré buñ ko liggéey baaka ñu libéré ne mu jëriñ jullit ñi nañ leen ko liggéeyloo wala ñoom ku ci mën a jàngale jàngal xale Medina yi parce que ñoom jàngaguñ te dañ war a jàng ñu jël seen temps jàngal xale Medina yi bañ man bañ xam donte ka aw saar la ñoom ñu bàyyi leen ñu dem ñun ñu bénéficié wu ci ñoom loolu ñu laaj seen naal yi mu ne sama xalaat ngeen di xaar Seydina Mohamed na ko yow la ñuy dégg mu ne leen ñii baaxuñ te duñ mos a baax buñ laaj ci ñoom benn amaan nañ leen rey ñoom ñëpp koo xam ne nii sa mbokk la mënoo ko rey nga jox ko kum doonul sa mbokk mu rey ko mbokki Babacar yi nañ ma ko jox ma rey leen mbokki Omar yi nañ ko jox Ousmane mu rey leen mbokki Ousmane yi nañ ko jox Babacar mu rey leen mbokki Omar yi nañ ko jox Seydina Ousmane mu rey leen lii la Seydina Ali xalaat mooy nañ leen rey ay amande sax buñ leen ko jox nañ leen rey kenn par kenn ba mu jeex duñ am benn négocie ñi baaxuñ te duñ mos a baax duñ jur ku baax Seydina Mohamed ne Seydina Aboubacar yow de yonent yàlla Haaruna ngay nidool ci laa biir ci baax Seydina Ali yow yonent yàlla Moussa ngay nidool ku nekk moo wax la ki ngay nidool ci yonent yi ci comportement yonent bi door a jël décision am lu mu leen laaj gars yi ku mën a joxe mu livré la jëflante bu rafet boobu mu jëflante woon ci ñi jàppoon jaam gannaaw bi ñu leen livré rey leen te manoon leen a rey bi ñu yeggee leen buub seen bagage ñëw ñibbi si Madinatul Munawwar tàllal yonent bi ay loxo nag ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah te jubluwaay bi du rey nit ñi jubluwaay bi du doon jël seen alal jubluwaay bi mooy yaatal diine islam looloo nag dina waa Makka ba tax na jox ne rendez-vous Seydina Mohamed lancé nañ ko ñi ngi programme date benn date muy xare Hudaybiya ñu war fay xare Uhud ñu war fay daje ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam ngir faj seen mer ngir jël revanche ci li leen daloon ci Badar mbokk yi liñ bëggoon a wax jeexul waaye liñ ñu joxoon ci heure mooy bëgg a jeex ñu bëgg a teg boobu sunu loxo ba del saat fi ñaan borom bi tabaaraka wa taala may ñu fan ak wér bañ mën ko del saat di wax ne yéen a ngi àndoon ak waxtaane fajar ci seen 32e numéro ci Hayatou Rassoul ak seen partenaire bi da Arafat transfert di yëngatu ci assurance ak Jumia ak Canal Plus seen PDC di Alaaji Babacar Seck poste Crédit seen boutique nekk Medina Sama ak kër nga te nekk poste Crédit ñi ñaan yàlla barkeel seen yëngatu allahumma ansur man nasara din waxsul man qasala al muslimin amin ya rabbal alamin bi rahmatika ya arhamar rahimin allahumma farik umumul mu'minin wa asir kalasul masjunin wa fukasir al masurin wa tuqal al wasad wal muslimin wa wasi ala abidika al muqillin bi rahmatika ya arhamar rahimin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin amin